94 Walf Sénégal dellu si na di leen char di chare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal chaîne analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitum réew jaajëfal na leen char na leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal merci Sanjogu chroniqueur bu mag bi maa la wax li chroniqueur bu mag bi Sanjogu yaa fi nekk kenn du yow. voilà ñu ñëw ci booy bii moom mel ni dara la tudd dara voilà du xam-xam bi du compétent bi voilà du élégant bi du dara Sénégal a neex rek xam nga Sénégal moom bu fekkoon yeneen réew la yaakaar naa ne am na ñoo xam nii de buñ béyee wut duñ am poste waaye xam nga nag Sénégal la ndax du xam-xam bi du dara voilà xam nga nit moom fi xam-xamam toll ak fi xelam toll rek chaque jour loolu ngay gis ci moom ñoom fi ñu toll ak fi seen xam-xam toll moom dong ngay gis ci ñoom amul leneen luñ mën a apporter Sénégal gisuma ko du dara ay xale yu ndaw ñoo nekk ci occidentaux yi ay gone doon ay multimilliardaires doon ay milliardaires rus nañoo takk sax montre boo xam ne nii bu ñu rombee ci quartier bi danañ gis koo xam ne du ko mën a takk rus nañ loolu ñoom te ay milliardaires lañ. ñoom li ñuy xantewoo ak li nga xam ne moom la ñuy def chaque jour ak image yi ñuy wane chaque jour rek mooy nan lañ mën a def ba créer ay employés yoo xam ne xale yi nga xam ne dañuy juddu ñu mën a fexe lijjanti seen bopp ñu mën a fexe di liggéey ñu mën a fexe xam nga ba maanaam adduna bi fi mu jëm ñuy créer di indil réew mi comme moom milliardaire ni mu doone milliardaire wala millionnaire ñoom noonu la ñuy taxawee seen réew. mais du question dañuy taxaw di wane ay oto yu rafet wala di wane ay kër wala di jël ay xaalis loolu àdduna boobu weesu nañ ko voilà àdduna biñ toll mooy àdduna boo xam da ngay intelligent da ngay am xam-xam ba ñëpp xam ne yow mii am nga xam-xam am na yoo xam doo ci dox da ngay am xam-xam ba sa image ku ko gis dana xam ne yow mii doxoo ci lu dul xam-xam mais dafa am image yoo xam bu ñu koy gis ci yow wax dëgg yàlla dafa suufee maanaam xale yi nga xam ne ay primaire la ñuy def sax romb nañ fii di jël ay xaalis di wane ni maanaam te yow dalay leer na yow bu fekkoon réew mi dëgg nekk na réew moo xam ne xam-xam lañ ko tënkee maanaam daanaka mën naa ni dañuy jël borom xam-xam yi xam nga jël ñi nga xam ne ay créateur lañ ñiy jéem ñi nga xam ne chaque jour ci seenum njàng ci leen tënku ci leen di xam kon yaakaar naa ni doo doon dara ci réew mi. mais nag réew moomu noonu nekkuñu ci moo tax réewum boo mënee wax réew moo xam boo mënee dajale ay nit te Sénégal moom dajale leen yomb na réew moo xam ci système ngay dox réew moo xam ne ni da ngay tënk nit ñi di jàpp ne maanaam yow dara nga tuddoo dara réew moomu lañ nekk mais réew moo xam ne dafay dox ci ak njub réew moo xam ne ni ku am ay diplôme am xam-xam di liggéeyal sa réew bu fekkoon foofu lañ koy teg yaakaar naa ne yii ngeen gis nii muy am nii du am. voilà bu fekkee jeune nga sax doon nga ndaw sax am na foo toll am na feneen foo xam ne